xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Farba Ngom di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom ak kii di Tahirou Sarr di aku homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ leen jàppee ba daal di leen di placé sous mandat de dépôt depuis mois de février ci réewu Sénégal ñooñee ñoo ngi wëy seen mbir di gën a compliqué jëmale ko ci lañ leen daal di teg loxo ci réewu Sénégal lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Farba Ngom le 27 février 2025 bi ñu génn lañ ko tegoon loxo daal di koy placé en garde à vue ci réewu Sénégal waaye tamit homme d'affaires bii di Tahirou Sarr moom le 28 février lañ ko tegoon loxo waaye tamit ba noppi daal di koy placé en garde à vue ci réewu Sénégal waaye tamit le 11 mars 2025 bi ñu génn le président d'instruction bu pôle judiciaire et financier sàkk woon ngir ñu daal di saisir bépp moomeel bi nga xam ne kii di Farba Ngom moom moo ko daal di moom ci réewu Sénégal ba noppi daal di gelé ay compte bancaire am waaye tamit ñu daal di saisir bépp bien bi nga xam ne kookee di Tahirou Sarr moom moo ko daal di moom ci réewu Sénégal ba noppi daal di gelé ay compte bancaire am si li ni mel nag Tahirou Sarr ak Farba Ngom dañoo sàkkoon ci seeni avocat ngir ñu daal di songu ndogal loole nga xam ne président bu juge d'instruction bu pôle judiciaire et financier jëloon na ko jëmale ko ci seeni compte bancaire ak seeni moomeel si loolee nag ginnaaw bu avocat wu Farba Ngom yi ak avocat wu Tahirou Sarr yi daal di déposer akub recours ci chambre d'accusation bu nekk ca pôle judiciaire et financier chambre d'accusation bi daal dinay rejeter recours bi nga xam ne moom la avocat wu Farba Ngom yi ak avocat wu Tahirou Sarr yi dugaloon ngir ñu daal di neenal ndogal li nga xam ne moom la président bu juge d'instruction bu pôle judiciaire et financier jëloon donc lu leer ba am moom mooy que ne kii di Farba Ngom ak Tahirou Sarr dañuy continuer di saisir seen moomeel ci réewu Sénégal waaye tamit di geler seen compte bancaire yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.